Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf njiital réew mi bëgg a jiite réew mi di Idrissa Seck ca tànk koy bëgg a jiitu moom daamal Kajoor l'Observateur mi ngi ñuy wax ni mi ngi ci dansé ni démb bi commission contrôle parrainage bi ubbee ab dossier doon càmbar ay parrainam yi Idrissa Seck baaxlewul am na lu ëpp juróom-ñetti junniy doublon externe yu mu war a régler bu bëggee jàll ci parrainage yi Momar Diong di journaliste buy gëstu ak a xeltu ci politique réew mi xamal waa l'Observateur ni Idrissa Seck bu xoolee ba élection présidentielle yi 2024 yi rëcc ko bu boobaa boyo boo mu doxee fi noppalu ci élection présidentielle ndax dana jafe ci moom mu am yaakaar yi dégg excellence monsieur le président leneen li gênant ci mbir yi Momar Diong nee nañu mooy bu ñu demee ba Déthié Fall mi ne woon ab poulain moom Idrissa Seck jàll ci parrainage yi Idrissa Seck di tendeefal loolee mbir la mbir moomee l'Observateur xëyee mu di Idi mi nekk ci guuta Le Quotidien moom la xëyee moom it ba di ñu wax ne 8613 doublons externes moom la Idrissa Seck amee moom la war a lijjanti du moom rek ndax candidat bu pur bi di Mamadou Aliou Dia moom it war naa lijjanti 202 parrain ngir mën a matal li ñu koy laaj ñi matlewul ba ñu rëkkale leen journal bi nee nañu Alioune Sarr ak Jean-Baptiste Diouf ci la ñu bokk Sud Quotidien bind na Idrissa Seck rëkkale nañu ko waaye dafay jaaraat ca kanamu commission contrôle parrainage bi ndax commission bi da ko ne mu dem régler ji doublon externe yi mu am journal lay fa nañu ay mbetteel ak i laaj maanaam i surprise ak i échec ñoo am ca commission contrôle de parrainage ba ca conseil constitutionnel journal bi nañu bankal sa baaraam Mbacké Sarr madlewul Alioune Sarr madlewul Ziz Amidou Dem madlewul Jean-Baptiste Diouf madlewul Khadim Diop madlewul Birima Mangara madlewul Ndiak Laax madlewul Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly madlewul Cheikh Bamba Dièye madlewul Idrissa Seck ak Serigne Mboup ak Pape Djibril Fall ñoom ci source ca la ñu nekk professeur Daouda Ndiaye journal bi nee nañu moo bett ñu bari ndax moom bi ñu ko wàññelee ay parrainage am contrôler ko liñ ko ci tegal mooy good fine nice Vox Populi nañu la xew ci parrainage yi du jàmm jamono ji ndax ci ñaar fukki dossier de parrainage yi conseil constitutionnel càmbar démb ñaari candidat kott ñoo jàll ci parrainage yi teema ñu ne ko mu taxit candidat yu bari yi yëgle woon ne dañu bëgg a bokk ci élection présidentielle yi 2024 yi ñeent fukk ci ñoom ak lu teg nee nañu leen nañ dox faw yi 40 candidature ak lu teg invalidé te commission contrôle parrainage bi pareegul ndax am na yeneen i dossiers yu mu war a càmbar source ko bu Aly Ngouille Ndiaye ak bu Mahammed Boun Abdallah Dionne ci ñu war a càmbar ci la bokk ñoom ñaari rebelle yi fipp woon meroon ngemb beroon seen langue bopp sampoon seenum dënd seeni parrainage tey la ñu koy contrôler ci commission ba Sangin Guinéew ak sa Linguère source nee nañu ñaan lu ñu mën ngir bukki bi mat Aminata Assome Diatta bañ leen a mat ndax moom it soxna si ba ñu contrôler ay parrainage am matlewul enquête dina kay nañu ci candidat yi am na ci ñu yagar-yagari dem déposer seeni dossier ca conseil constitutionnel te caution sax joxewuñu ko toll nañu ci fukki candidat ak benn juróom benni candidat yu jigéen yi bëgg a bokk ci élection présidentielle yi 2024 yi ñoom juróom benn yépp ngi ci xët mu njëkk point actu muy Aminata Touré professeur Amsatou Sow Sidibé Aïda Mbodj Rose Wardini Anta Babacar Ngom ak Aminata Assome Diatta mi ñu rëkkale yéenekaay bi dañuy wax ne bu ñu deful ndànk candidat bu jigéen du am ci présidentielle yi 2024 mi ngi ñuy leeralal fi mu jógi ba tax mu wax ko ñu wax ci la yéenekaay mi ñu xëy wax lu neex li président Macky Sall defal maire yi ci Sénégal journal bi nañu maire bu Malicounda di Maguette Sène coordonnateur bu Radel xalaat bi mu amoon yàgg koo xeex fu nekk mu taxaw fa moom ak waa Radel di ko sàkku président Macky Sall defal na leen ko mu di lu jëmale kanam nekkinu élus locaux yi am nañu léegi indemnité des maires am nañu seen statut bopp am nañu ay véhicule de fonction ak i titre de voyage coordonnateur u Radel di Maguette Sène ci xët mu njëkk journal lay fa mu fay wax ne alhamdulilah ndax li ñu doon sàkku doon ko yóotu mi ngi ñëw ndànk-ndànk ma nga fay waxit ne kuréel gi di réseau des acteurs de la décentralisation et du développement local mi ngi na si pexe di teg initiative ngir fexe ba indi ci réew mi ay investisseurs yu bari ñu bari dégg nañu lu doy waar li xew ci Nimzatt 2 ci Pikine Est mu di benn femme bu ñu fekkoon mu faatu ci néegam te ñu ne bañ koy fekk mu faatu solu woon ay yére waa ji mu nekkaloon ñii ne aw faram la woon ñecc des ne ab colocataire am la l'Observateur nee nañu moom waa ji ma nga ca loxo yoon waaye ba léegi nanguuta ubbi gémmiñam wax li ñu xam daal mooy bi yëfi amee dafa bañoon ne du ubbi néeg bi ba ñu forcé ubbi néeg bi ca lañ ko fekk moom waa ji mu sol ab caleçon ak tiset bu xotteeku léegi ko nañu xale bu jigéen boobee ñu fekkoon mu faatu ci néegam te ba ñu koy fekk mu faatu soloon ay yére ak ni ñu ko fekkee mu faatu liñ ci xamagum mooy dañ koo xoj ba mu faatu loolee moo tax ñu jàpp ne ki ko faat da ko doon jéem a siif